xam nga wàllum bor dafa am li naan surendettement mooy bor bi jéggi dayoo ñett li si mën fekk mooy lan rééchelonnement réduction annulation mooy lan sama bor ëpp na damay ñaan ki ma amal bor mu puusal ma ko au lieu may fay mois bi mu pousse que 2 mois 3 mois 4 mois ñaareel solution mooy réduction bor bi kat comme que 3 milliards wàññil ma ko ñetteel bi mooy annulation maintenant gis nga pour comprendre la mooy viabilité dette soo amee bor ñetteel moo la si fekk défaut de paiement mooy heure fay jot na ñëwuloo fay gisuñu la ñu ne kat kii kat il est en défaut de paiement ou bien beneen mooy lan la position éthique mooy kat man war naa fay fin du mois mais sama situation tey lii ak lii moo am loolu la état du Sénégal adopté à travers le gouvernement a adopté la position éthique xaarul ba heure fay jot mu disparaître ñu ne l'état du Sénégal est à défaut de paiement loolu day leer maintenant bi ñu defee position éthique bi nag dafa am li naan cadre de viabilité de la dette ñu ne amaana surendettement mën na am mais surendettement boobu c'est élevé c'est moyen wala c'est faible mooy moom la ñuy wax modéré loolu daa am calcul bi état bi def loolu la ministre doon expliqué démb dafa am ñaari ratio leen ratio de solvabilité ak ratio de liquidité bi dañuy jël encours de la dette bi nga xam mooy 18 milliards diviser ko par recette fiscale yi ñu espère ñu jëlaat ko diviser ko par suñu PIB jëlaat ko diviser ko par suñu exportation foofu lañ génne ay taux bu taux bi ëppee dañ naan surendettement élevé boobu c'est plus soutenable bu yemamaayee ñu ne c'est modéré bi c'est faible ñun bi ñu defee calcul bi xam ne le surendettement n'est pas élevé am na surendettement gars mais n'est pas élevé mais c'est soutenable beneen mu am ratio de liquidité mooy maanaam est-ce que état bu Sénégal dina am xaalis bu mu fay ratio de liquidité mooy le service de la dette bi ñu war a fay année bii nii dañuy jël le service de la dette ñu diviser que lépp luy liquide mooy recette fiscale mu jox ñu benn taux jëlaat maintenant le service de la dette diviser ko par l'exportation là aussi bu élevé dañ naan c'est surendettement élevé modéré faible heureusement que c'est faible moo tax c'est soutenable foofu boo leen ma mayee ma dolli si mu ñàmbase leneen c'est vrai que ayib tudd na waa jooju nekk assemblée amul xam-xam mais dafa am kenn ku nekk si ñooñu aussi ku yaakaar ne moom c'est un expert en finance walaay xamul dara démb dafa ñëw boo nakku lii sax ñu xam ne j'ai pas trahi mu ne dama koy lire rek boo leen ko mayee ma lire ko ngeen xam ne j'ai pas trahi trahiru ma waa APR li ñu bind may la ma tuuti non dama koy lire nee na démb dama koy lire intégration du financement intérieur privé dans le calcul de la dette maanaam nee na pour lan ñuy jël open bar bi ñu amoon fii open bar dama koy jël si El Malick Ndiaye moo ko wax li open bar la ku nekk dugg si banque di leb mu ne pour la ñu jël bor boobu di ko dugal si biir dette bi ñoom lay lii ñu ne à l'absence de grief pertinent sur les chiffres de la dette publique le nouveau gouvernement a cherché à y intégrer le financement intérieur privé mu dem ba ci biir mu ne pour rappel la dette publique est constituée de 2 composantes la dette intérieure consistant à l'émission de titres publics bon du trésor obligation trésor fàtte bi des dama ko jox benn cours bu mu xamul soo jëlee la dette dafa am dette intérieure am dette extérieure dette intérieure c'est bon du trésor obligation trésor ak emprunt domestique moom démb emprunt domestique la génne maanaam ñoom lépp ñu def si biir baar yi si biir kii banques yi war ñu ko si boole non c'est man gis nga nit boo sàccee bañ jàpp la rase les murs mais mënoo taxaw yow nga nekk état pendant 12 ans nga ñeme taxaw naan sénégalais yi dette intérieure emprunt domestique bokk si pare ma de mu ne maintenant dette extérieure dafa am ñeent dafa am dette bilatérale mooy dette yi si dëkk ak dëkk am dette multilatérale mooy entre Sénégal ak FMI Banque mondiale am dette commerciale mooy eurobond yooyu noonu ak les crédits d'export dañ fàtte ñaar yooyu démb ils n'ont parlé que dette bilatérale multilatérale fàtte si dette commerciale fàtte si crédit d'export xam nga loolu nag du hasard xam nga yow boo jëlee nga ne sur le plan du Sénégal lépp lu emprunt domestique bu ma considéré comme la dette nga ne à l'extérieur doo considérer la dette commerciale ak crédit d'export c'est parce que tu n'as rien compris en dehors d'être vraiment en dehors du cadrage financier vraiment waa ji amul xam-xam en matière de finance ma ñaabax si beneen rek bu gën a leer depuis dem dégg bi ki nekk assemblée nee na pourquoi Cour des comptes valider la loi de règlement mais xamuñu li da leen bett maanaam
pour la première fois au Sénégal lii am fi te le travail loolu mooy la triangulation dañ boole la loi de règlement jël le compte général de l'administration des finances jël le tableau des opérations financières de l'État jël les données bancaires c'est-à-dire on a combiné la finance et la comptabilité. La comptabilité mooy lan c'est une discipline basée sur l'analyse de l'information financière pour fournir une information dañoo jël données financières dugg la comptabilité de l'État def triangulation génne seen njombe yëpp loolu moo leen bett nag moo tax ñoom ils sont toujours dañoo def focus rek sur la loi de règlement mais il y a le compte général de l'administration des finances le tableau des opérations financières de l'État plus les données bancaires loolu nag moo leen bett mën leen. Mais dommage qu'ils n'ont pas trop compris. Mais on appelle tous les Sénégalais. Nous, on va réussir ça. Parce que la dette, on va le reprofiler, on va le repositionner. Il fallait terminer. Dette, de manière globale, moi, la dette concessionnelle, dette semi-concessionnelle, les eurobonds, les bons et les obligations du Trésor, plus maintenant emprunt domestique. Et nous, on va repositionner, reprofiler la dette. Wassalam. dina am benn suite boo xamante ne di ngeen ci taxaw ba pare tamit dañuy seetlu saa su ne Pape Malick Ndour mu wax démb mbirum gatsa bi dafa mel ni dafa nar a ñëwaat dellu si waat si bataille politique ndax Sénégalais loolu la ñuy xaar ci yéen. Merci. Je peux répondre à cette question-là. Allez-y, réponds pas après ñu doon économie. Donc je réponds déjà après yéen ñi ci voilà, merci. Donc dinaa tàmbalee ci dernière question bi dama bëgg lu ma bëgg a wax rek mooy ni lii nii du mbirum parti Pastef mbirum sénégalais yi yëpp la donc il faut ñu xam ko donc ñun point de presse bi fa laa daanele dama ne na sénégalais yi peuple sénégalais bi yëpp mobiliser wu pour ñu réclamer lii nii ñu leeral ko parce que déjà lu gouvernement bi donc waroon daf gouvernement bi daf na ko Cour des comptes lu mu war a daf Cour des comptes tamit daf na ko am na loo xam ne nag ñun peuple sénégalais ñoo ci des parti bi nag dafa bokk nekk composante ci peuple sénégalais mais syndicats yi ci nañu bokk religieux yi ci nañu bokk association yi ci nañu bokk donc ñëpp ci nañ bokk yéen même journalistes yi ci ngeen bokk parce que yéen a ngi ci situation yoo xam ne des fois c'est des situations difficiles donc contexte macroéconomique bi su baaxul ñëppay nekk ci jafe-jafe donc du mbirum Pastef du mbirum Pastef contre APR mbir mi weesu na foofu parce que on parle de l'argent des Sénégalais on parle des finances publiques donc te du ñun ñii rek am na ñoo xam ne sénégalais yi sax ñoo xam ne juddooguñu génération yi di ñëw parce que bor boo xam ne da nga ko war a fay pendant 25 ans ñu juddoogul sax ci lañ bokk parce que ñoom ñëpp demee ay contribuables lañu donc du 18 millions de sénégalais yi rek la concerné mais d'ici 25 ans sénégalais yuy juddu yëpp dina leen concerné donc foog ñu comprendre ko noonu. beneen bi boo xam ne bëgg naa ko tontu mooy ci wàllum interdiction de sortie nee nañ lépp lu nga xam ne yoon war na ko jël comme motuwaay pour leeral mbir mi ak ñoo xam ne ñoo def ñaawteef yi ñu teg leen ay daan nañ ko def te buñ ci ragal dara nañu appliquer la loi dans toute sa sévérité parce que mënoo jël tey soo demee Rëbës ay sénégalais ñoo fa ne peut-être juum nañu def nañu ay erreur ñu tëj leen kaso mais sooy xool tey ñii am na ñoo xam ne ay 100 000 francs nañ leen tëjee ñii ay 1 million nañ leen tëjee ñii 5 millions nañ leen tëjee léegi 5000 milliards ak 2000 milliards nañuy wax juróom junni milliards ak ñaari junni milliards yooyu nañuy wax nii donc loolu yaakaar naa ni ñun suñu législation texte yi am na lu mu ci wax soo demee ci code pénal am na lu mu ci wax pôle judiciaire financier bu fi nekk am na ci taxawaay su jaree ba dem haute cour de justice nañ leen yóbbu haute cour de justice parce que loolu la yoon wax du doon bëgg-bëgg président de la république wala coobare ñun parti Pastef suñu bëgg-bëgg mais lu yoon wax nañ ko def képp ku ñu war a teg ay daan pour xaalis boobu tam ñu dem jëliwaat ko parce que xaalis boobu am na ci parti boo xam ne moo ngi ci coffre fort ci ay kër ñu suul ñii ñoo ngi ko dugal ci ay compte bitim réew te moom nañu utiliser waat di jéem a déstabiliser Sénégal
waaw di ci fay sax parfois ay organes de presse pour ñu leen di bindal ay articles yooyu yëpp gis nañ ko ci. donc il faut que xaalis boobu ñu indiwaat ko te ñëpp ñoo xam ne tey daf nañu ñaawteef yooyu ñu teg leen ay daan pour que suba lii ñu bañ ko déggaat mu doon un exemple. donc loolu daal laa bëggoon ñaari question yooyu laa bëggoon tontu.